xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Maître Moussa Diop bokkoon ci coalition Diomaye président yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci président de la république bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. si li ni mel Maître Moussa Diop ne ginnaaw ba fi président Macky Sall daan nekk ci boppu réew mi bam tàmbalee woon di doon salfaañe démocratie ci réewu Sénégal ne daa taxawoon temm daal di jàmmaloog président Macky Sall ba li ni mel sababoon ñu jàppoon ko daal di ko fi tëj lu tolloog 3 weeru kaso. ne lu sababoon mu amaloon li ni mel nag moom mooy cofeel gi nga xam ne moom la am ci réewu Sénégal ne cofeel googee mu amoon moo changé wu centimètre moom moo sabab yëkkatiwaat ay kàddu daal di àddu daal di xamal sénégalais yi que ne réewu Sénégal fu mu daal di toll moom mooy fu réew bu économie bi nërmeelu daal di toll. ne réewu Sénégal réew la bi nga xam ne dafa nekk en ruine te ne li ni mel lu ko sabab génnewu ci waa régime bu bees bi ndax ne ñooñee ginnaaw bañ fi amee fukki weer ci boppu réew mi teguñ fi benn élément bi nga xam ne akub sénégalais mun na cee daal di sukkandiku ne dinañ daal di changer situation bi nga xam ne moom la sénégalais yi di dund. te ne bu ñu waxantee dëgg rek actuellement ci réewu Sénégal askan wi dañoo sonn dañoo xiif dañoo taay dañoo damm te gouvernement bu bees bi ñoom ñoo war a daal di andi akub solution daal di saafara jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di dund. waaye nee nag ñooñee lu ñu waneegum ci fukki weer ñu jot a def ci boppu réew mi moom mooy tële ak ñàkk vision bu jéggi dayoo. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.